nii ah soxna bilaay damaa kontaan ba. wallaay boo bëggee benn ndeysaan. yow ma bàyyi la rek tonton Kali kontaan naa yaa baax waay. wallaay maa la gën kontaan yow ni nga sellale nii bilaay tonton Kali yaa baax yal na la yàlla la fal cat. sa teen kaaba ga lu mu doon ndeysaan nii rek. tay bi gëj naa ko gis depuis jamonoy sooda Mama Fall bu mu juumul ndeysaan sama yaay ju baax jooju ma koy nuyu de passage. tonton Kali namoon naa la. teen bu mel nii gëj naa ko gis ci réseau yi dama wax dëgg teen bu original bi nii gëj naa ko gis de. waaw gis nga teen noir bu rafet. wax leen dëgg ndax gëju leen gis teen bu mel nii. bilaay teen noir bu rafet laa am de wax dëgg yàlla. yàlla baax na. waaw. ba pare teen noir dafa rafet tonton def Kali. sa muuru bi nii. bilaay yow damaa julli ba pare rek ne xaaral ma xool la. say jaaro say collier. ndeysaan. laf cat ma bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi. aywa tonton Kali maa ngi lay nuyu balaa maa nuyu sénégalais maa ngi lay nuyu bu baax. di la jox sa wàccuwaay wax dëgg yàlla di la ñaanal yàlla tonton Kali yow da ngaa baax. yow ñëpp la bëgg di la wax ni sois très forte. ba pare macha allah fi nga nekkoon neex na muy lan di jàppale ñi nga xam ne sonn nañ seen néegu sëy yi di jàppale doomu aadama yi di dimbali doomu aadama yi te ci lépp muy rafet maa ngi lay ñaan yàlla nga gën a wuy foofu nga gën a taxaw foofu balaa maa nuyu sénégalais yow laay nuyu yow laay sant yow laay tatagal wax dëgg yàlla ndax nit ku baax nga nit ku bëgg jàmm nga nit ku mën lu rafet nga wax dëgg yàlla ndax dama ne woon dootuma génn dootuma live mais yow danga may wax rek ma ñëw taxaw ndax dama la jàppee macha allah kilifa ndax tu es très responsable nit ku baax nga maa ngi lay nuyu maa ngi lay jox sa wàccuwaay maa ngi lay ñaanal ci barke Serigne Fallou bu lépp weesoo maa ngi nuyu képp ku nekk ci TikTok bi képp kuy sama fans képp kuy jullit xaadar laayeen képp ethnie bu nekk catholique njaago loo xalaat ci àdduna ethnie bu ne maa ngi lay fekk fi nga taxaw nuyu la jox la sama ñaari loxo sant la gërëm la nuyu la ñaanal la yàlla defal la jàmm dolli lu sutura may la lépp loo bëgg ci baatu laa ilaaha illallaah shanna Muhammad rasulullah sant naa leen ndax maa ngi gis lépp gumbaw ma toxuma yàgg kenn jëliwuma tubaarikàlla ñàkkuma connexion maa ngi gis lépp maa ngi koy gis maa ngi leen di sant ci baatu laa ilaaha illallaah shanna Muhammad rasulullah maa ngi leen di sant jëlee ko tibbee ko ci sama xol ndax gis naa ni ngeen ma def dama leen ka daan wax nag tonton Kali waaye daanañu ma gëm dama leen daan naan fii ak ay weer ci ginnaaw nee naa leen mami mi ngeen daan gis dootoo leen ko gis mami bi ngeen di gis mooy mami bi ngeen di bëgg te mami bi ngeen di bëgg ci mami ci seen bëgg-bëgg lay wëy ndax bëgg-bëgg bi ngeen bëgg boobu moo baax ndax tey ji ëllëg su ma deewee tamit bëgg-bëgg boobu ñoom ñu bëgg duma ko lay ak suñu borom àdduna ñaara fi nekk ñaari conseil bu baax ak conseil bu bon waaye bu baax bi nag critique la boo ko nangoo rek da ngay daal di dem te dama nangoo critique boobu pour mën a defar sama àdduna bu ko defee yàlla ànd ci yonent bi ànd ci te képp ku ma ci gisit naw ma ci macha allah maa ngi nuyu ñëpp nuyu suñu waa kër ak képp koo xam ne rek xam nga Mamy Cobra di ma seetaan. am na solo donc gars yi kii ñu dalal tey yaakaar naa ni kenn du ne gulet ci kër gi kenn dootu koy présenté Sénégalais yi kii mooy Mamy Cobra di doomu Thiès bi nag. wala marqué empreinte am si réseaux sociaux yi marqué empreinte am su nekk référence si jigéenu Sénégal ndax lu tax ma ni nekk référence parce que mel na nu mu mel nekk xale wax dëgg fa yàlla kenn xameewu ko lu bon ci biir Sénégal luñ ko xamee mooy xëy liggéey gëm boppam jël ay nit di leen di liggéeyal weer sax mu leen di fay loolu ku mënti doon ci Sénégal ku koy def rek kooku dañ la war a ne jërëjëf dañ la war a ñaanal yàlla sunu borom yàlla yokku la parce que kat am na say morom yoo xam ne ñu ngi Sénégal ñu ngi def naka sudul noonu yàlla dimbali na la yow ba nekkoo si yooyu yaa ngi si sa métier yaa ngi si sa njaay yaa ngi sa commerce toogatoo temps amatul macha allah daal courage lañ lay wax mu ngi noonu xam naa ni luñ lay téye du bëri te bëgg naa après li ma la laajee boo tontoo yéen ñi bëgg a yëg ngeen di yëg benn par benn xëy na am na lu ngeen ko bëgg a laaj wala lu ngeen ko bëgg wax mu toog mu déglu leen donc la Mamy dama gis tey da nga ñëw ànd ak muuraay boo xamante ni muuraay bu sell la ñu jóge si Kazu Rajab ci bésu Sëñ Fallu bi ñu ñaan sunu borom lépp lu ngeen ci defoon li ngeen ci ñaan yàlla na yàlla nangu man moo la inspiré ba Kazu Rajab bi tey mu jaral la
nga def si sa alal bu bari nga waroon mën a jël alal googu dem ko ay Dubai wala bitim réew yàq ko noosi ko mais nga ne alal gii dama koy defal cant sante ko sëñ Fallou lan moo xew. tonton Kali sa question bi neex na ma trop macha allah maa ngi la ci kontaane bu baax lenn rek laa lay ñaan nga lebal ma ko muy di nga wax pour ñu yëg ci live bi di ma poser question yow sama papa nga sama xarit nga sama frère nga tu es tout pour moi ndax nit ku baax nga dama la bëgg dama la fonk dama la naw mais bëgguma nit yeeg laaj question bu drapé moo tax. tey ngay xam ñi di ma seetaan duñu ay kasaw boo gisee ma ne damay jël ay nit ñu lay laaj ay nit yu responsable la nekk si kër gi lépp loo xamante ni lay laaj day mel ni man maa la koy laaj loolu moom bul si am looy ragal nit du fi dugg xas la nit du fi dugg poser la question bu lay mettre mal à l'aise. d'accord képp ku ma jël mu dugg fi bu la laajee di nga ne macha allah sawar naa tontu si laaj bi te ñoom dinañ xam luñ la laaj xaw ma nag luñ lay laaj mais ñoom dinañ ko xam parce que fii kër la goo xam ne Kali daf ko sekk ak ñoom ni may teewee kër gi ñoom noonu la ñuy teewee kër gi Kali du fi am gan ñuy saboter ganu Kali wala di vexer ganu Kali doo def loolu rassure-toi donc xam naa fi ngay waxee parce que boo demoon si yeneen live di nga gis nit yëg wax la fa lu ñaaw rek wàcc doo ko am fii bu neexee suñu borom donc yéen ñi mën a rek jël da ngeen may tuuti rek ma eggaleeg mami tuuti après ma daal di leen jël xëy na sax waaw maa ngi seen sama journaliste bu mag ba Zeynab Bamba je ne sais pas Zeynab dama lay jël nga toog si kaw ba si kanam je ne sais pas wala ñu xaar tuuti wala bàyyil ma jël ko rek ñu pelloo ko moom sama xarit la sama nit la sama lépp la te yaakaar naa ne moom si boppam sax ginnaaw boo tontoo question léegi bi Zeynab Bamba boo nuyoo mami am na lu ma la laaj léegi xëy na doo ko fàtte bu Zeynab Bamba nuyoo rek tëj micro nga tontu si loolu après Zeynab Bamba tamit xëy na moom dina am lu mu la laaj le temps muy réfléchir ñu eggali ko bisimilah. d'accord Kali maa ngi lay ziar bu baax di ziar sama sœur mami di ziar ñi lay seetaan di wax ni aussi xam naa ni waxtaan bu am solo lay doon ndax fi nga tijjee waxtaan bi muy ci Serigne Fallou Mbacké nga xam ne sunu mag ñu baax ñoom rek lañu war a roy ci baax ci yar ci teggin ci jullite ci mission yi nga xam ne amee woon nañ ko te def ko lu rafet kon mami comme ni la ko Kali waxee rek muy nga rassuré wu ndax man toujours Kaliphone dama koy wax ba ci démb rek ne ko yow dafa am foo jógee am foo ñëw moo tax man Zeyna may sawar di dugg sa live ba ku dugg sa live gis sama profil sa kaw live donc jàppal ni Kali ñu koy seetaan ay mag yu responsable ñoo fi nekk ku dem ba kilifa diine di la seetaan war ngaa jomm lu bari il a compris et tout le monde a compris donc dalal ak jàmm ñu ndokkale la aussi ci Kazu Rajab bi nga jógee masawu la aussi bi la mbay ku caa di woo di ma la paas boobu mënuma woon ñëw ba Thiès waaye sama yéene ma nit bokkoon na ci ñëw ba foofu ndokkale la xam naa dañuy bàyyi nga continuer waxtaan bi ak Kali ñu déglu bu ci kanamee it dinañ dugg am ay question incha allah. jërëjëf donc gars yi mun ngeen tapoter le temps mami di tontu li ma ko laajoon léegi mooy mami lu la boole tante sa tante ne da ngay def guddi wala bëccëgu sëñ Fallou jël si sa àll bu bëri daal di siy investir lu xew. dëgg la ndax wax dëgg yàlla at bu nekk rek day màgg at bu nekk rek ak li ciy xew atu café Touba ak nguru am na atu café Touba ak beñe am na atu dem marché central majjaalal Serigne Fallou pour defal ko Kazu Rajab am na at bu nekk ak li ciy xew am na ay at yoo xam ne dañ daan dem marché central marché saam ndeysaan fekk fa ñoom daam seen daan leen majjaal pour ñëw jaxaaw def fa Kazu Rajab boobu la ñuy gën a nekk xale sama diggante Serigne Fallou nag lu yàgg la ma gëm ko mu dëggu ci man ma fonk ko loolu ndax ba may yor place bu ndaw ci marché central laa fa defoon benn photo bu mag ndeysaan bëggoon ko loolu ba tey laa ko gën a bëgg ko loolu macha allah bëgg ko ba gëmeewuma ko lu ma wax rek ne ci barki Sëñ Fallou yàlla def loolu lu ma wax rek wala ma ne ay waay tey yàlla naa am xaalis wala tey yàlla naa soqeeku ci barki Sëñ Fallou yàlla def loolu mu doon koo xam ne fu ma ko woo rek daf may wuyu macha allah at bu nekk ak la cay war a xew at bi xëy na lii moo ci war a xew moo tax ma defee ko nii baasal ko tantal ko sant ko wàcce ko ay kaamil durusal ko ci xasida yi macha allah ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax ñu waxtaanee fa yàlla waxtaanee fa lépp wax dëgg yàlla pour mu yëg ko ndax sëñ Fallou sang la sëriñ la wàlliw la te wax dëgg yàlla
dañuy ñaan doon taalibe Serigne Fallou yombul dañuy ñaan mu boole ñu ci boppam nim ñuy boole ci boppam mooy ñu jéem a jubal nga xam ne moom ëllëg bu dellu siwaatoon fii ci àdduna man duma defaraat sama toogaay wala keneen du defaraat toogaayam ndax tey Serigne Fallou boo demee di ko ziar tant que muuru woo doo ko tàllal say loxo kon tey boo koy defal màggal am nga droit muuru am nga droit sellal ko ndax tey man su may dem jumaay Touba damay muuru dama koy sellal à chaque fois su ma daan màggal Sëñ Touba macha allah damay muuru même daaw jéeg damay muuru ndax tey jii ñoom bu ñu ñëwaatoon ci àdduna it boo demoon di leen ziar da ngay muuru at bii nag li waral tax ñu def lii ñu def lépp muy bâche yeeg yooyu at boobu la tombeel ba mu daan tombee café Touba ak mburu lañ daan def ba mu daan tombee pour màjjal pour def màggal Kazu Rajab ma loolu lañ def at bu nekk ak la cay war a xew moo tax at bi ñu defee ko nii macha allah. incha allah kàddu yi am na solo donc Zeynab Bamba xëy na am na loo bëggoon laaj comme ça mu si tontu le temps ma si ñëwaat je sais pas. waa man question bi ma koy njëkk a laaj moom mooy xam nga tey Mamy nekk na koo xamante ni yàgg na nekk ci TikTok bi mais souvent ku xam Mamy dëkk ak moom wala xam ko mu nekk xaritam dañuy gis Mamy bi ñuy waxtaanal Mamy bi nekk ak ñoom du Mamy bi ñuy gis ci TikTok bi c'est quoi lan la boo ñëwee ci TikTok bi da ngay joxe li nga war a joxe wala dafa am benn mbubu booy sol booy nekk ci TikTok bi ak yow Mamy mi nga xam ni ku la xam de près xam ne nit ku timide nga déjà doo si xool net. dëgg la timide naa mais xam nga TikTok mbubb la rek te TikTok ñun lañ fi indi woon mooy kafoore man loolu moo fi indi woon ak 40 000 francs VG mais ba ma demee ba xool stratégie TikTok ma delluwaat ginnaaw ndax doomu nit ñu baax laa doon nit ku baax yaa ngi dégg ay nit ñu baax di ma bëgg ay nit ñu baax di ma fréquenté kon dafa jot rek ma defaraat sama toogaay TikTok nag moom li ma ci meloon loolu mbubb la rek su ma paree dama koy simmi waaye mbubb boobu dafay dem ba egg foo xam ne macha allah doo ko bëggee yow doo fa nga bëgg mu nekk fa du fa ne nit ñi dañ koy dëkkalee feneen day aajo yow nga simmi mbubb boobu sànni xaw ma ndax li may wax comprendre ko comme déet ndax tey jii man su ma solee mbubb ambiance laay sol mais Kaliphone mën naa bañ a gis mbubb ambiance mën naa gis mbubb vulgarité fekk man mbubb ambiance laa sol ci li ma jàpp man ci xel mu gàtt su ma demee ba li Kaliphone gis ak li keneen gis du loo xam ne moom laa gis man ma xool la Kali gis ma xool na mu baaxee ma defee ko noonu looloo waral lii tey. d'accord est-ce que des fois di nga toog ba ci yàgg nga lire benn commentaire soit booy live comme ni nga waxee léegi que yow da ngay ambiance fond boo ci pare nga ci mais peut-être am na koo xamante ni daf koy gisee négativement est-ce que mës nga gis benn commentaire boo xamante ni toog nga benn yoon mu frustré la par rapport ak yow ambiance bi ngay joxe comme par exemple Mamy dafa ëppal Mamy amul personnalité Mamy nangam est-ce que yooyu des fois boo koy gis di nga am loo metti au fond de toi. non man nag du ma metti ndax xam naa ki ma doon Mamy dafa ëppal Mamy dafa ñàkk personnalité ndax tamit ñoom fenn ñu de loolu lañ gis ndax loolu laa leen wan ndax bu fekkoon wanoon naa leen ful la wanoon naa leen personnalité kon duñ ne Mamy dafa ëppal Mamy dafa ñàkk personnalité nit ki liñ ko wan rek loolu lay gis te man nag TikTok bi loolu laa leen wan tey bu dee fekkee ni sama xarit la wanu ma ko ñàkk fayda ful la laa ko wan bu dee tamit sama xarit la wanu ma ko ñàkk fayda wala bu dee sama nit ñuy ànd wala ñu seq wala ñu war a seq business wala ñu war a seq xam nga kooku doo ko wan ñàkk fayda mais bu fekkee TikTok bindal nañ ma loolu laa leen wan fenn ñu de mën naa leen wan vulgarité mën naa leen wan ñàkk classe mën naa leen wan manqué loolu la ñuy gis comprendre nga ndax loolu TikTok la mbubu bu ma sol la foofu ndax showbiz bi moo ko daan laaj business bi moo ko daan laaj liggéey bi moo ko daan laaj ndax moment boobu boo ko deful doo jaay boo ko deful doo yéeg boo ko deful doo nekk fa nga bëgg a nekk looloo waraloon loolu. d'accord Kali benn question rek ci màggal gi parce que dañu gisoon ne bi fi gàmmu Aziz Ndiaye bi jàlle woon y avait tellement de polémique ci nu ñuy màggalee wala des fois du ñuy gàmmoo ci colko gi ci ambiance bi wala folklore bi ñu gis ne Mamy cette fois-ci gàmmoom gi naam daan na ko def mais daf gën a sellal jël oustaz Modou Fall mu jàng ñi fa nekkoon ñëw mu sell alxuraan gi gii di mel nga décoré est-ce que tey histoire wala soit li daloon oustaz Modou Fall daf la autant pour moi Aziz Ndiaye ci gàmmoom gi daf la jox leçon ba tey kuy tàntalati wala kuy demati ci màggal wala ci gàmmu wala appel ak lu mënta doon di nga ko jox cër bi nga xam ne moom la ko mag ñi joxoon mooy fexe jàng fa alxuraan fexe wax fa alxuraan fexe fa ku fay jóge rek am loo fa jàngat
ak lan moo nekk sa relation ak oustaz Modou Fall ba nga tànn ko mu ñëw waxtaanal la bis. mais Aziz Ndiaye foofu li mu fa wàccee ci kaamil def ko ci alxuraan bari na Aziz Ndiaye xam nga bëgguma woon sax tey live bi kenn tudd turu kenn mais kantaaka comme que tudd nga turam rek ma koy nuyuwaale tamit de passage ndax nit ku baax la sama baay ju baax la ma koy nuyuwaale de passage Aziz Ndiaye li mu def macha allah loolu tantam boobu li nit ñi bëgg a gis rek loolu lañ gis kantaaka pour man nag man sëñ Fallou bañ na ko kafew ma ko fooyu ma ko bañ na ko ba li may wax turam ci baat bu jib bariwul ndax kilifa la sëñ Fallou du caaxaan sëñ Fallou du ku ñuy fowee sëñ Fallou du ku ñuy nattable sëñ Fallou kilifa la ku liggéey mission la ba yàlla dara jaal ko la te mu doonee ko nag ci bàyyam Ahmadou Borom Jaam ñi kon sëñ Fallou ci lépp lu ma koy def rek man xooluma ci kenn lu dul lu baax ak lu fulla ak lu fayda ndax ñoom fowuñu fooluwuñu ndax ba tubaab bi wootee suñuy maam dañoo dawoon moom la maamam papaam riposté muy Ahmadou Borom Jaam ñi tubaab bi woo ko mu taxaw képp ku fi nekk rek sa tubaab bi sa maam woo na sa maam daw ñaan li moom la papaam taxaw muy Ahmadou Borom Jaam ñi mu liggéey lu sell liggéey lu set liggéey fulla liggéey pas-pas mais lépp lu muy liggéey rek ci alxuraan ak ci yàlla liggéeyul ci dara ñun ñoo doy waar rek ñun gone tey ñoo doy waar waaye ñoom alxuraan a leen ñor yàllaa leen ñor yonent bi moo leen ñor kon sëñ Fallou su ma koy baasal war naa yiw war naa baax sëñ Fallou dama ko daan def ci sama salon de coiffure ñi ma xam Mamy Cobra dëkk Thiès ñi ngi may seetaan sëñ Fallou dama ko defoon photo bu mag ci sama place yi ma dem Touba ci sëñ Abdou Karim ne képp ku bëgg sëriñ Fallou waroo koo def ci yenn milliers yi bis ba ma déggee kàddu googu ma dégluwaat sëñ Sambay wax ko ci benn vidéo yàgg na loolu ay baax yi ñu jël seen photo yi di ko def ci salon de coiffure yi wala ci buntu boîte yi wala ci kii loolu dafa ñaaw moo tax man sama place yi li muy rëy photo sëñ Fallou nekk fa ndax ku nekk fay dugg te dañ fay fecc dañ fay tëb dañ fay dal dañ fay lëmbal léeg-léeg ma daal di jékki-jékki taxaw lëmbal photo sëñ Fallou nekk fa xam nga loolu c'est pas jaadu c'est pas normal te man fonk naa ko fonk goo xam ne loolu lépp duma ko def moom na ma ko fonkee ci noonu nag noonu laa koy wéyalee ci bisam man at bu nekk su may màggal sëñ Fallou noonu laa koy màggalee de ñu ma xam nañ man na xaw ma ren pourquoi mu am benn flow bi daf ma jaaxal xëy na moom moo ko bëggee nii moom moo ko bëggalee boppam nii waaye man at bu nekk damay wormaal bés bi at bu nekk damay jox bis bi cër bi mu moom ak wax dëgg yàlla yelleef bi mu moom su ma wuy jee nag damay xool bu fekkee tey dama wuy ji programme sëñ Fall damay xool la fa xew ma def noonu solo noonu waaye lu ma tëgg man sama biir kër mu leer ma ne sëñ Falloo tax ma tëgg ko mu leer ma ne sëñ Fallu mi may wax naan sëñ Fallu mu doon lu ma gëm kon damay xool lam ko bëggee ak na ko ay doomam bëggee ndax sëñ Fallu du ma sëtam du ma daraam taalibeem laa ay sëtam ñi ngi fi ay doomam ñi ngi fi ay képp kuy mbàkke mi ngi fi ñu yiw lool seetlu lool doo leen dégg ci dara kon man su ma koy màggal war naa xool ñoom la ñuy def ma defee ko noonu looloo tax ma xool ñoom sët yi la ñuy def ak ñoom doomam yi li ñuy def man taalibe bi ma defee ko noonu ndax man sant ma Mbàkke Jàllo laa sant ay toorooto Samba gaañal sant ma Mbàkke ba tubaab bi wootee sax man daa dawoon waaye ba sëñ Tuubaa riposté wax ci alxuraan gi turist ci alxuraan gi ci la sama maam jël ci alxuraan gi topp yoonu sëñ Tuubaa looloo waral lii tey. yàlla am na solo Kali jëlal ba ci kanam. d'accord donc gars yi ba léegi rek ñu ngi jaajëfalaat ñëpp xam ngeen tey kër gi dañ fiy dalal ndaanaan dalal fii koo xam ne gaynde la di doomu Thiès bi ñu gën ko xamee ci Mamy Cobra di jigéen ju mën góor di jigéen boo xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégalais yi ndax lan fullaam faydaam taxawaayam ci mim réew ndax kat nit koo xam ne bu xëyee ubbi ji palaasam di liggéey rek kooku ko am fulla la rawatina nag mu embauché ay doomu Sénégalais yoo xam ne chaque weer seen salaire moom moo leen koy jox donc kooku comme ni ma leen ko waxee rek dañ ko war di soutenir war ko di taxaw man dama seetlu Mamy Cobra Mamy mère bi di sa yaay moo tëjëk yow si néeg jëkk caravas daa di lay dóor nga enzenu nga pompe wala sa maam wala benn kilifa moo la woo si ruq yeddaat la ba Mamy bi ma xamoon 1 mois 2 mois 3 mois passé ak Mamy bi tey dama gis dafa mel ni dafa am changement Mamy boo xamante ni bu wax mu ngi teey mel ni sëtu sëñ bi Mamy boo xamante ni mu ngi kaalaw macha allah Mamy boo xamante ni gisuma ko mu sol daggit Mamy lan la changement bi ku la yedd kan moo tax damay sol daggit de
waaw damay waaw sol mais tubay waaw damay sol baa damay sol daggit incha allah mais dama nekk weeru Kazu Rajab man tonton Kali weeru Kazu Rajab yëpp dama ko woor weeru Kazu Rajab yëpp dama ko woor boo gisee ci boo duggee ci sama TikTok bi ba gis samay vidéo jaayuma dama ko doon woor macha allah dund ko dama ko dund ñaan ci nag sama soxla te sama soxla gépp gu ma ci mënti ñaan yàlla may na ma ko mais teewul su ma bëggee sol sama tubay damay sol sama tubay ndax du ma sëtu wàlliw du ma doomu wàlliw taalibe rek laa du ma sëtu wàlliw du ma doomu wàlliw taalibe laa waaye damay xool li weer bi méngool ma def ko bañ ne Kazu Rajab ba fii ñuy waxee ci màggal gi yépp képp ku xool sama vidéo wala ku ko gis nga ko lu yiw lay sol robb lay sol te foo fekk kaala mi ci sama bopp ndax weer bi moo ko laaj te damaa xam li ci weer wi ndax dama koo jàng déglu ko xam ko moo tax ma xam li ci weer bi ma ciy profitoo pour yàlla baaxal ma pour yàlla suturaal ma pour yàlla jéggal ma samay bàkkaar pour yàlla defaraale ma mais du cadre ni après damay muuru nii déedéet su weer bi jàllee nii waaw léegi mami sama jarbaat loolu man est-ce que du ma si am problème dinaa si am problème de ndax lan parce que dama dégg nga ne weeru Kazu Rajab bu ñuy wax weeru Kazu Rajab sëñ Fallou la dinga si muuru dinga si sellal dinga si def yëpp ma gis ko gën a fort sëñ Fallou mooy yàlla sunu borom am yeneen weer yi léegi noo def ak yàlla sunu borom bi nga xam ne yeneen weer yi moo ko moom yooyu nga ne dinga si dangal dinga si fooral mais weeru sëñ Fallou danga si muuru est-ce que loolu ànd na ñu wax dañ ne weeru ngëneel la mais weeru ngëneel